jërë ngeen jëf mbokk yi Cheikh Seydi Aboubacar Sy lañ leen indil tey tabarakallahu keroog bi ñu koy defal décoration bu rëy boobu nga xamante ni tabarakallahu tubaab yi fi ñëwoon liñ leen di woon tey rek ak keroog bi nga xamante ni Serigne Fallou doomi Serigne Bamba ji génn na àddina mbokk yi ñu dem seetaan ko. Bayu Al Amin Suleymaan docteur Batim bi ay weral bonekaare bi nga borom bonekaare bi nga xam du ko jekkal du ko sengal doomi Seydil Hadji Malick Sy lan la nga xippee àjjana duniya gi yëngoom jëfe woo meloom doo seen morom Bayu Al Amin Suleymaan bis boobu mbokk yi jullit yi dootuñu ko fàtte mooy bis bi nga xamante ni moom la Serigne Falilou Mbacké doomi Serigne Bamba ji wuy jëy sunu borom mbokk yi gis ngeen ñëpp di rëb bi mbokk yi ñu ànd ñu ñëpp dem seetaani bis boobu. Exprimer à la famille du regretté calife les sentiments de profonde affliction des catholiques sénégalais. Le gouverneur du Sénégal oriental et de très nombreuses personnalités devaient se succéder sans interruption au domicile du défunt, tandis que depuis la France, le président Senghor adressait à la famille et aux disciples du disparu un télégramme exprimant son infinie tristesse et sa douloureuse sympathie. De leur côté, les membres du gouvernement sont également venus apporter l'hommage officiel de la nation. El Hadj Falilou Mbacké n'est plus, mais son souvenir demeure. Son œuvre aussi, dont le président Senghor avait dit, la religion bien comprise. bis boobu mbokk yi ñëpp a sëngeem Serigne Falilou Mbacké yàlla na gisanteeg bàyyam bu tedd ba Serigne Bamba ca aljana yi jërë ngeen jëf alxaaji mbég